nuyoon taw ma sax li nga ma wax li ma doon dem dama ko xool gis nga ma ni ma solo ni ok ab tudd laa doon dem ab tudd moo tax tey nga ndaanaanu nii waaye si ndaanaanu sax nga dëkk buur géwél man de maa la woolu sama nijaay moo ñëw sànq woo ma làmbal lu ma bëgg lu ñu bëgg ngay wax kon boog luñ bëgg 100 000 moo ci ne léegi dama doon waxtaan ak sama njëkke bi def nga erreur de waroo ko woon wax ak kenn déet xam nga sama nijaay moom làmmeñ bi moo law laal su ma ko waxul it dina ko wax moo tax ma woo ko wax ko di rafetal rek xam nga nit moom bu la ganesee rek faaw ngay rafetal rek noonu de laa def ak moom mu ne ma dañ cee waroon a def ay conférence ak yooyu ma ne ko xaar ma woo buur géwél conférence waaw pourtant wax na dëgg de ah man de sa xalaat rek lay xaar ndax gis nga xaalis boo si deful dara du la jural dara da ngay am loo ci def mu am lu mu lay apporter noonu ngay def nag sax dañ ciy tàpp ay soutien def suñuy patronage yu bari ak suñuy marraine duñu bàyyi kenn ndax man sax nag am nañu géer yu baax yu ma xam yu am teraanga te mën koo joxe te yow ñàkkul ñoo xam sax ah man moom ñàkkuma ñu ma xam wax dëgg fa yàlla kenn ku ne bu joxee junni wala ñaari junni nga foog du doon téeméeri junni loolu du am leneen lu mu la mën a noonu la ñuy def da nga naan tegg xaalis bi sama loxo ma tàppi si soutien yi fay si imam bi mu kay looy def kay ñun ñaaree ànd buur dina jël ñaar fukki junni teg ko sa loxo yowee danga maa mës a jox xaalis mu dig ah déet waaye tamit buur lii ñaar fukk la ah jànk yaa ngi jàmm de ah jàmm ma yow amagoo la dul 100 000 di wane sa jikko boo amee million moom ndax di ma xamal déedéet yow buur xam nga ne lu ma yor yow yaa ko moom bul waxee noonu xam nga dëkk bi moo doy waar rek moo tax ma lay wax loolu te lii xam nga xaalisu dépense la woon sama nijaay dafa ma koo jox pour xaalisu dépense te kat am na lu ma fi yor loo xamante ne mën naa kaa dundee ci semaine bii yaa ngi dégg dépense moo mucc conférence bi bu ñu ko defee ba mu jàll ak jàmm di nga am loo dépense woo at waxuma la weer léegi xam nga nan la ñuy def man am na ku ma xam surtout doo mu tudd Wata Jaw Sanjara ma xam fa ku ñuy wax Serigne Gueye Diop loolu ma xam fa ku ñuy wax Ndeye Mbodj ak Babacar Faye mi waroon a jàppale jeunes yi te jàppale wu leen tekki naa ak Issa Dior Sall directrice Mbour FM bi gor ci baax def boomu gàccee di ko dagg te du ko waaw wow noonu la ñuy def xoolal téyel dama doon am ko ma ci booleeg wax nii laay def ma sàmba du gis ma demba du gis te bu ma ci fatt nag di ma laaj ah lu ma lay laajati yow it yow buur géwél nag lii moo ñu jotale ñun ñaar nag jeex na amatuma toogaay buur géwél yëgle ko voilà du yàgg une semaine lañ koy jàpp waaw wow ma def tagalu def sama musóor jaagar nga topp sama ginnaaw xaaral ma def nii cat daa gaaw tam nga génn xale yi salsalaatoo dóor la bal bi enveloppe bi war di dem ah loolu moom ëpp naa wadd moom waaw gën koo ñuuf rek yow daal nii laay def duma jaar fenn si imam bi laay jaar jox ko avance dem si cyber ba tàkk ji ay soutien li si des nag yow toogal wutal te laal sa garam bu wut salon boo defaroo balaa jàngee ah waaw kontaan naa buur géwél na sa xol sedd ba mel ni bu yaay Sadio Mané doo ci am lu la naqari sa garam bu direeku na de mbaa wax nañ la ko rek nii laay def de ak yeneen ay sama buur géwél mii ah yàlla baax na Demba yow moom Demba fa mu toll yaa ngi koy dëggam ay dégganteeg moom. man maa ngi dégganteeg moom. sax Demba bëgg naa ñëw. Demba rek gana fule de. yow koy wax gatam yow koy wax gatam Kan moo wax gatam? man ne soo ma ko waxaatee ma boole ñaf ak nday am lu ma ko mélangé xëpp la ko Man ngay saaga. waaw loolu laa wax waxati ma ko set ma waxaatee gatam Demba gata ye. Demba mu taxal ci waay yow ay waay sama xol sedd na waay. ni siis na ko mujjee dab di. Demba gata Oh, mi ma ne sama xol sedd na dëgg ba. sama taw bu bëri noonu mbaa yéen a ngi am jàmm papa sa tax gëna dafa so. ana ginaar ga Ñanga fa. ana xar yaa Lépp nga papa. ana mbam yow Waaw. ba bay ko nag mu yegg see jàmm. fàtte naa ni sax dégg nga ma. Espagne la jógee amul mbaaw. Waaw doom yaay. Waaw ay doom yaay nag.
bu ko laal da lay taxal. waaye dama naa leen de. lay fi dugg nag si embouteillage. ajuma la. mais namoon naa leen de. waa ñoo la raw. mais kër gi mais ana leen fi yónnee woon. kër gi yow gisoo ferraille yi gisoo ferraille yi. kii yaa ngi si tabax bi. waaw ñun ci bi gisoo. si tabax bi mais namoon naa leen de. raw naa la. waaye toogal sa baay toog si suuf. kay toog ne bàyyi ma jël. yow kii Espagne la tuddee. papa doon nii. ma toog. waaw damay toogee. damay toog. yére si jël. war naa sol samay dàll am. solal papa. ainsi que yaay kilifa gi. ay waay sama doom ci dikk la waay. ana waa foofu. ñoo yaay. ci jàmm da ngaa tàng xanaa. nekk ak sa njaboot naan ko yaay ana waa foofu. sa doom nga naan ko yaay kilifa. xool daa fiir. waaw man de daa fiir rek. daa fiir. man Sénégal daal yéen. moom Sénégal yéen saa yéen mu. waaye man man miinu ma yéen. an nga dëkk la fi daa tàng. man daal yéen daal changé wu leen dara. lan la. yéen koy ñëpp a changé. nga dëkk fii daa bëri mbaam de. xam naa mbaam mi amul bu la jaar. papa. koñ ñëpp a changé doo dégg. ma ne koñ ñëpp a changé. fi ma nekkoon Espagne onkat. kon papa yow doxoo. kii mbéj bi ko sam papa mbéjoon. mel ni damaa déggul sax de. papa dégg ko. wallaay yaay boobu. waaw. koñ ñëpp a changé. waaw. kon ma nekkoon fii onkat Espagne. Espagne nag. yow kii la wax yow. dafa ndànk papa dafa ndànk yéen a bu neexul. yaay booy. papa. waaw koñ ñi ma nekkoon onkat. Espagne la tudd. baal onkat bu Mbour. ba Mbour waaw. day taane kay. waaw kay lii nga bëggoon bu ma xool. yow nekkee li may woo yëpp li ma yónnee xaalis Sénégal nii ma nii. Espagne bii nga nekkoon. fii nga nekkoon. yow ku la xool sa kanam gu lem gi xam ne. yow fii nga nekkoon yow. yow yaa ngi xam jugal. yow kii Espagne bii la new. musuma koo xam musuma naanee lii ndox. sax dama ne yéen wéef ma leen wéef lan la. wéef lan la. wéef ma leen wéef lan la man jànguma moo tax. xam man sama waxatee damay fan ma laaka sa gat. yéen na ngay ñëwee Espagne ba pare tey nga ma. Espagne mu ngi dal. waaye kii moo kon waay say waay. ay sama gàcc. man de woon naa Espagne bu onkat laa nekkoon te fi mu toll nii nag. yow. maa ngi dégguñu ni. bu onkat laa nekkoon déggoo ma. wax na dégg. wala nga dégg. man damaa yor seratu yow mbaam. da nga tëj yow it yow ndax man damaa yor seratu mbaam laa wax. waaw léegi kaay gan moom nu mu mënta demee. maa ngi dégguñu ko sax laa wax. da lay door de. ma ni mbaa ñii. yegg si nga mooy door ne la. kursañ bi mu dang si digg ndax ñuy dégguñu ko. gannaaw du ñu dégg kañ. xanaa yow seen lii. waaye di kër waay yow. nga lëkkat boo ñëw ay fu ma jëm ak sama gàcce ak tay bii. te ne mbër bu perte. mu ngi mel ni mbër bu ma daanu mais jamono daa amul jom dara jom daa koy nga gont sa leer bu soli bi mel ni fitt bu ñu tawi nii yow man jaxal nga ma de yow ni ko yaa ngi Sénégal naan Espagne nga nekkoon. gis nga nag yaa dàq ko fen. lan la. soo fi daw loo dégg nga ma ba fen ko. lan la dinaa la tay si gat. yow yaay fenal sa bopp di peer. yow yaay fenal sa bopp dégg nga. góore sa papa nag tukki ñëw koy fenal de. yow dimbale ñu yow fii nga toogoo. fii nga am dara loo wax yow. kaay man man Sénégal lépp teranga leen kay waxtaanee du. kaay yow lañ woo bàyyi ngóor mu ne fi mu ne. papa dama maa ngi ñëw. kaay dama lay ñëw. dama lay waxal. papa xam naa la camion bi du fekk si ma dama lay. yow kaay Sénégal lépp teranga leen kay waxtaanee yow. kaay bàyyi ngóor. maanaam moom. ba ma ñëwee sa ba nga yegg. ñu ñëw tàllee ko ñaar ñett laa koy def rek bàyyi ko. après mu jeex. Père. Père waaye danga may déglu ma waxtaan ak yow. tekkal ma kaay. Père. kii kaay. Père. ma ne nga déglu ma waxtaan ak yow si. waxal bu baax doo dégg de. si. ma ne nga déglu ma waxtaan ak yow si njëkk laa wax. lan ngay waxtaan yow. ay baay waaw. gis nga kii sa doom la. waaw. yaa ngi comprendre. waaw yow man ba nga taxawee fii barki demoo Njaay di yàq sama der. man maa ko jur moom. xam naa loolu da ngay jéem a déglu. wala yow nga ñëw nga jotali ko moom nopp yi nii. waxal maa ngi lay dégg. waaw barki demoo Njaay ba ngay nekk fii di ma xas naan ma tukki woo. yaa ngi dégg. yow man mag laa fa laa jóg. man du ma tukki. yow waay buy waxtaan ak moom du neex. damay dimbali qu'est-ce que wax ak moom nga. ngay déglu nag. ngay déglu moom. wuy ma dama ni man maa ngi egg ci biir. gàcce gi moom yàlla bu sama nawle yi génn di ko dégg. yéen de surtout gan yi ma doon. suba ak jàmm laa leen may ngeen xëy ñu revue de presse leen. suba dinañ leen revue de presse laa wax. wuy ma seen kii saagam bii boo ko xoolee gerte kenn.
man mii mënu ma nga koy dóorati ba muy